jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV yéen ñi ñuy topp saa su ne su suñu chaîne bi di Buzz Total TV kii di président Ousmane Sonko bokk ci parti bi les Pastef les Patriotes mu nekk njiit la moom président Ousmane Sonko boobee la parti ñoo ko bëggoon a defal ab investiture def ko mu doon seen candidat boobee la candidat ci ginnaaw Ousmane Sonko génnoon na xamale nee na rek booy investiture comme que nanguwun ko nag danañ ko dégmalaat yeneen i fan ci kanam ñu daal di def beneen investiture bu mag a mag bu xamante ne ci ne àdduna bépp rek dina xam ne kii di Ousmane Sonko moom la ñu investir mu nekk seen candidat loole nekk ndaw ñu bëree bëri nekk ci parti bi ñu ngi koy xaar les patriotes ñu ci bëree bëri ñu ngi xaar rek ñu déclaré ne kii di Ousmane Sonko moom mooy nekk seen candidat loolee nag ñu ci bëri ñu ngi koy xaar ndax dina am ak du am loolu mi ngi ci suñ kanam. kii di Ousmane Sonko bu leen fàttalikoo ne moom dafa amoon problème ak Adji Sarr ba tax na rek mu doon procès bu yàgg lool diiraa ñu bëree bëri ay bakkan yu bëri tamit boobee la procès tax na rek ñu daal di say kenn àdduna loolee nag ginnaaw ba procès ba jeexee ab verdict daal say tàbbi ñu daan ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ñaari ati kaso ferme yoo xam ne daf ko war a tëdd diiraa bi nga ko war a tëdd nag bu fekkante ne appliqué na loolee kii di président Ousmane Sonko du mën a bokk si yii la élection mais loole nekk ba tey moo ëlëm si bopp nit ñi ndax Ousmane Sonko dina bokk wala du bokk ndax ñii di ay farandom ne Pastef le Patriote ñoom ñëpp rek jàpp naan ne jamono ji daal seen candidat bii di Ousmane Sonko amul ku ko gën a éligible si élection yi ñu jëm kon nag ñoom seen candidat bi daal kenn du ko teree bokk si élection yi présidentielles yi war a am fii si Sénégal 2024 loolee nag ndaw ñu bëri bëri ñu ngi koy xaar di daas seen i carte tamit di fanaanal ban demee sa yooyu la élection waaye leen tey abonné di partager di like vidéo bu baax a baax yéen ñi ñuy topp ci suñu chaîne bi di Buzz Total TV